leb boo xam ne yow signature banque ngay leb ko lu mel ne ay soumission nga. mais signature Sénégal dafa baax nag moo tax ñu ñuy lebal. soumission léegi nag leb bi nga xam ne moom la état mën a leb ñun leb bi gën a bon moom la Sénégal di leb. lu tax mooy li ñuy wax eurobond. eurobond mooy xam nga euro mooy xaalis mooy euro. waaw mooy euro bon mooy obligation. maanaam loolu rek lay firi léegi li ma bëgg a leeral mooy bu dee nit dafa leb dañ naan ko dañ laa lebal crédit gage wala nu mu tudd ci maanaam wala hypothèque bu dee entreprise bi dañuy xool ci revenu état financier wu entreprise bi dañuy xam lan lañ koy lebale bu dee état nag moom obligation rek lay am mooy da ngay def xam nga loolu boo xoolee Côte d'Ivoire da koy def lu bari mooy appel épargne publique mooy daan ne man de dama soxla 1000 milliards waaye maa ngi koy def ci mois bi yëpp ku ma lebal dinaa la tegal 6 pour cent man boo ma joxee 1 million dama lay tegal 6 pour cent boo ma joxee 10 millions dama lay jox 6 pour cent fii dafa bëri ay milliards mois boo ko defoon tey dafa am ay milliardaires man yow da ngay dem leb ne benn 10 milliards léegi nag obligation mooy boo lebalee rek da ngay wax ne délai sangam lay fay. dafa am këyit boo leen di jox nga xam ne obligation la boo demee trésor dañ lay fay obligation boobu loolu mooy eurobond léegi euro ñoom ni ñuy dundee dafa am réew yu am doole ko mel ne ay Grèce yooyu amuñ doole am France Allemagne ñooñu dañoo am doole léegi pour réew yi am doole dimbali réew yi amul doole duñ la lebal duñ def dara dañ naan ñun Europe gi yëpp dañuy def benn bor bu ñuy leb boo xam ne ñun ñëpp a koy leb ñi soxla ak ñi soxlawul ñu daan ne ni ñu koy lebe ñu daan ne léegi dañuy def appel à l'épargne publique mooy ñun Europe bi yëpp dañu soxla maanaam 10 000 milliards de dollars mais dañ koy fay ci 2 ans léegi ñëpp ay leble suñ paree ñu séddoo ku mel ne Allemagne temps yi ñu ngi ci bëgg a génn parce que moom nee na soxlawul li muy leb maanaam soxlawul léegi France Allemagne par exemple Bruxelles mooy Belgique ñooñu léegi ñoom Grèce ñoom bu ñu amee dañuy dem defi seen infrastructure gaaw dem seen dëkk gaaw def li ñuy def France day yor xaalis Allemagne da koy yore keneen ñeneen dañ koy yor léegi ñoom dañ xam lu ñu koy def léegi dañ koy dajalewaat ñoom am daal di ñëw Afrique xam nga ñoom sotti ko fi lekk nañ léegi ñoom ameel nañ seen askan ameel nañ banques yi par exemple 6 pour cent yu ñu war a fay léegi ñoom par exemple lebal nga ma xaalis bi te man soxla wu ma ko ba noppi war naa ci génneewaat 6 pour cent fay mooy wëlbatiku la ban laa ci jublu léegi dama doon dimbali Grèce noonu dañ naan bu ñu def noonu léegi réew mi noonu dañu dajalewaat seen bor yooyu ñoom daal di defaat lebalaat ko Afrique léegi ni ñu koy lebalee Afrique mooy dañ ko koy joxe ci eurobond mooy obligation daan na ko léegi nag 8 pour cent laa la ko lebalee ñoom ñu génne ci 2 léegi ñoom 6 pour cent yi nga waroon a fay ñoom maanaam pays africain yi ñoom africain fayal nga nañ ko ba noppi ñu gañewaat ci ñoom 2 pour cent loolu moo tax mbirum laaj su chef d'état africain demee fee dañ koy sax forcer bor yi ñun léegi daal léegi nag loolu moo tax jamonoy Wade ak jamonoy Macky Sall bu ko neexee yóbbu ko 40 000 milliards su ko neexee parce que système bi ëpp nekkee pour lebal kii maanaam système arnaque la boo xam ne ñoom dañu yor bor fexe ba sëpp la bor bi nga fayal leen loolu mooy tax moom bu ñu doon dem jëlee 3700 milliards dem ba 14000 milliards defe na loolu jàmbaar la déedéet système bi ñu teg pour doxal loolu mooy tax